asalaamaaleykum aduna asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum mbokku làmb mbokku internet Ndemene TV ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay tey jii ñu ngi fii ci Pikine précisément Pikine ginnaaw raay seet fi benn champion boo xam ni kenn dootu ko présenté ci làmb muy Sokh bu ndaw Sokh nag dañ ko seet si pour waxtaan ak moom ndax dafa war a bëre incha allah le 9 juin ci journée Kandji production war si bëre Boy Bouba bu Malika. tey nag dañ ñëw fekk si Sokh fii bëgg ko dégg suñ micro taataan ay kàddoom laaj ko nan fan la toll ak wàccaay yeeg yooyu bokk internet Ndemene TV yéen a ngi ànd ak seen xarit seen doomu ndey Aba Ndemene TV mbokk yi dañuy jox Sokh mu nuyu fansami nuyu ay xaritam nuyu ay am di jàmm ñu soog a dugg ci liggéey bi Sokh ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw maa lay fay Aba waaw di nuyu waa Pikine di nuyu waa Guinaw Rail yëpp waaw di nuyu sama copain bi ma nekk place am muy Nguer waaw di ko jaajëfal bu baax di nuyu sama xarit yëpp waaw di nuyu waa Pikine di nuyu waa Guinaw Rail di nuyu àdduna waaw di leen wax ni seen doom seen xarit am na combat le 9 juin waaw incha allah ñu ngi koy waajal nag bu baax waaw waa Pikine ñëpp ñu ngi waajal waa Guinaw Rail ñëpp ñu ngi waajal di ñaan yàlla may ñu si ndam incha allah waaw. dëgg la ginnaaw bi nga nuyu sa xarit bi nga xamante ni moom lañ fekk si fii si place am defee émission bi fii Sokh fan la toll ak combat bi fu Sokh toll ak nu mu waajee. waaw ñun moom ñu ngi si luñ nekkoon rek waaw comme niñ daan préparé ay combat waaw su yokkul dara du si wàññeeku quoi ndax adversaire bu nekk adversaire la quoi mais rawatina bii nii waaw ndax dafa am si luñ jóge woon xam nga war a ñëwaat gëjoon si làmb nag xam nga waaw. Sokh kañ la gëj a bëre. bon maa ngi gëj naa bëri depuis daaw waaw mais dafa am lu waraloon loolu rek mais fu mu toll nii moom alhamdulilah quoi waaw comme dañuy jub si combat waaw di ñaan yàlla may ñu ndam di sàkku ñaan si ñëpp daal waaw. Bouba moom loo koy yóbbante sa adversaire. waaw dara Bouba comme li ma wax rek adversaire comme yeneen adversaire lamb moo ñu boole man ak moom waaw ñu war a bëri rek pour benn ngoon waaw bu jeexee day kon na yoonam ma kon na sama yoon quoi mais maa ngi ñaan yàlla may ma ndam mu seddu guy incha allah. dëgg la mais sa diggante yàgg mbëri Pikine yi rawatina mbëru Guinaw Rail nan ngeen 100% Pikine bi wala 200% Pikine bi yow noo gisee lool. waaw man moom xam nga rek man dama nekk xale comme samay morom xale yi fi nekk rek waaw di topp suñ ginnaaw grand frère yi ñëpp nag duñ bàyyi kenn waaw ndax bu ñu nee Pikine moom ëmb na lépp quoi waaw te tamit comme ni nga ko waxee rek Pikine Guinaw Rail benn la waaw xam nga ñun dañoo nekk ay xale nekk ak suñuy morom. waaw ku si nekk di góorgóorlu tam waaw di ñaanal ñëpp àgg fi mag ñi àgg waaw ndax Pikine ñun loolu lañ fi am quoi muy man muy samay morom waaw ñu ngi ñaan yàlla daal xam nga jàmm yàgg fi quoi muy suñu mag ñi xam nga ak ñun xale yi déggoo bi ñu déggoo yàlla bu xam nga yàlla bu mu tas daal waaw loolu moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy bàyyi xel bu baax te ñu ngi koy ñaan yàlla ndax xale yi moom wax dëgg yàlla déggoo nañ déggoo bu nga xamante ne ni macha allah daal waaw yàlla bu si cat dugg waaw di ñaan yàlla li si topp rek waaw continuer di neex daal ndax Pikine jàmm rek moo fi xaj te bu jàmm di am moom léppay neex waaw. dëgg la loolu am na solo gis nañ Pikine Jacob Baldé mën naa ne moom laay wax ne moo tijji carte yi daan Albouri mi nga xamante ni mosul dégg muñal Jacob ñëw daan ko bi ñu fa jugee Pokola ñëw def lim def Eumeu Sène def lim def ñu war a dem ci combat le 9 juin yooyu yaay njëkk a bëre Ama boo ci paree Ama soog a bëre nu ngeen di waajale loolu Sokh am na combat dégg naa Sokh moom Maama Lamine nit ni combat yi tegloo booy ñaa war a am combat nan ngeen di waajalee loolu ensemble yéen ñëpp. waaw combat yi comme li nga wax rek xam nga ñun moom ay xale lañ te dañuy mag ñi dañuy jiitu ñun xale yi ñu topp seen ginnaaw comme ñoom Eumeu Sène yi nga wax exemple ñoom Boy Niang ñun suñuy mag lañ ñoom Ama suñuy grand lañ comprendre nga ñun dañuy xool chaque jour lu rafet si ñoom rek ñu koy jël quoi waaw comme li nga wax nag si Pikine bi loolu dama siy sawar tontu bu baax ndax ñun Pikine rek lañ am amuñ lu ëpp Pikine waaw ñun fu ñu mun di nekk Pikine la ñuy waaw bu ñuy dund bu ñuy dee Pikine waaw yemalewuñ ko ak dara nag te duñ ko mos a yemale ak dara muy Ama muy Eumeu Sène muy Boy Niang ñëpp waaw léegi ñun booy nag ñun ñi nga xam ne ñoo ne si ginnaaw ñun ñëpp ay morom lañ comme li nga lim léegi ñun ak ñoom xam nga su ma limee damay juum daal bëri nañ waaw comme Jacob bëre na Pokola bëre ñeneen ak ñeneen bëre comprendre nga te Prince tamit mu ngi ñëw dimanche biir ñëw incha allah di ko si ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam waaw ndax moom doomu Pikine la doomu Guinaw Rail la heure bu génnee ñëpp ay génn waaw di wax ñëpp na ko ñëpp ñaanal xam nga yàlla may ko ndam dimanche bu si topp tamit muy la 9 bi man ak Eumeu tam dañ siy bëre ak Yéesa beneen booy bi waaw di ñaan yàlla daal ndam daal ndax ñun comme li ma la wax rek Pikine moom bu ndam di am moom waaw léppay neex te incha allah dina neex sax bu soobee yàlla waaw lu ma gëm la quoi waaw loolu am na solo mais seen diggante yéen ak Kandji promoteur bi parce que dama jël Eumeu Junior keroog waxtaan ak moom
mu xamal ma mu ni ma Kandji li ma fay ci combat bi musuñu ma koo fay seen diggante yi nag Kandji. waaw Kandji moom dëgg la man moom wax dëgg yàlla man damay wax quoi moom sama père la maam daf may jàppale wax dëgg yàlla mook Tafa tamit comprendre nga Abdou Kandji ak Tafa Kandji ñoom ñaar ñëpp man samay père lañ quoi ndax man noonu laa leen wooyee ndax dañ ñooy jàppale xam nga si lu bëri te tamit nit bu lay jàppale tamit donte ko amoo loo ko fayee sax nee ko jërëjëf daal waaw te ñoom moom wax dëgg yàlla macha allah quoi waaw di ñaan yàlla xam nga rek comme fi ñu ko jàpp nii xam nga yàlla na leen yàlla dimbali ba lépp lu ñuy séntu seen àdduna waaw waxuma sax si lamb quoi lépp lu ñuy séntu seen àdduna yàlla mootale ko waaw te tamit jàppale bu ñu siy jàppale bu ñuy jàppale tam réccu wuñ ko benn yoon quoi di ñaan yàlla mu yokk waaw di leen ñaanal tawfiq rek taysiir rek waaw ñoom moom fu ñu jaar rek yoon la quoi ndax dañuy jàpp si lamb bu baax a baax te tamit waaw dañuy jàpp si comme ñun sama classe gi nga xam ne ay mbëri ndaw lañ suñu loxo jotul suñu ginnaaw waaw dañuy taxaw bu baax waaw di leen ñaanal jàmm rek ak gudd fan waaw ak tawfiq rek taysiir rek waaw dëgg la loolu am na solo ñaanal ngeen ko jàmm parce que promoteur moom mënul dem sans mbër mënul dem sans promoteur donc jàmm rek ngeen war a séq sponsor yi faw ñu est-ce que xam nga ñu sponsoriser lamb ji ñu mën ci waxtaan. waaw sponsor yi moom xam nga rek comme ETDR bi waaw man moom laa si gën a ràññee quoi waaw ñoom laa si gën a ràññee ay Tampico gis naa ko ci waaw ay Tampico ñooñu dégg naa leen si xam nga di ñaan yàlla tamit yeneen sponsor yi ñëw quoi ndax lamb dafa ànd ak sponsor waaw bu ñu si nekkee tamit sponsor yi ñëw tam day gën a neex quoi waaw te tamit xam nga rek comme gars yi li ñuy wax rek boo yokkul waroo wàññi quoi te ñoom wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi yokk waaw di ñaan yàlla mu jëm kanam te incha allah day jëm kanam ndax am nañ si njort bu rafet incha allah dëgg la mais soq man lii bëgguma ko ni ma bëgg ñu waxtaanee nii buubaa dafa tax benn tàkkusaan moo ñu boole da bu jeexee de mais dama bëgg mu sax parce que dama ko war a seeti mën naa fa dem fekk mu wax naan soq nii waa mais buubaa il faut nga am ay moo yoo ko yóbbante nag soq pour ñu mën a xaar làmb ji yow it non moom mun nga ko seeti mu wax lu ko neex mais man li ma war a wax loolu laa koy wax te lu ma war a wax du ma ko wax ndax làmb moo ñu boole waaw comme tey jii nii maam du question de ay jokkalante ay kaddu dëgg la si la bokk mais mun naa wax moom mu tontu te dépassante du am mais si biir géew gi foofu yar ak teggeen amu fa ndax dóor fayu moo fa am waaw te dóor fayu moom fu mu am moom yar ak teggeen amu fa respect amu fa waaw di ñaan yàlla tamit may ñu ndam rek waaw ndax ñun moom ay doom Pikine lañ ay doom Guinaw Rail lañ waaw xalaatuñu xool nit di am lu ñuy xel ñaar si moom man de su ma naree xool góor yàlla di ragal moom ci biir géew yàlla nañ ma daan waaw ndax am na loo xamante ni maam bu nekkee si yow waaw doo faale kenn daal mais tamit lamb ak lu mu laaj da nga koy def ba mu mat sëgg comme lu ma wax sama nawle la ndax sama mbokku mbër la sama adversaire la lamb moo ñu boole si biir géew gi moom amul dara lu fay yomb ndax dañuy war a rayante te incha allah dinañ rayante bu taxawee waaw mais autorités yi lan ngay lancé autorités yi ñu mel ni autorité Pikine yi rawatina yu Guinaw Rail waaw autorités yi moom di leen woo rek ndax lamb ñu moom wax dëgg yàlla waaw metti na lool mais ñu ngi leen di ñaan ñu jàppale ñu si béy quoi comme ku si mel ni suñu monsieur le maire Ablaye Diop waaw moom suñu papa la suñu lépp daf ñuy jàppale bu dul loolu sax mais ñu ngi koy gën a woo di ko ñaax mu jàpp si béy bu baax ak Ibulaay Ngom sama grand frère waaw ay ñoom sigal xam nga suñu grand yi ñoom grand yi nekk centenaire xam nga di leen woo ñoom Cheikh Kane comprendre nga suñu grand yooyu noonu di leen woo bu baax ak laay borom États-Unis maa ngi koy woo Balamine Ndiaye xam nga Lamine sama copain borom Italie maa ngi koy woo Moro di leen woon jàpp si combat bi bu baax ak Isaaxa Diop xam nga monsieur le maire monsieur le ministre sax laa wax ancien monsieur le ministre waaw di ko wax ni xam nga daal xam nga ñu ngi koy jaajëfal xam nga di ko wax mu jàpp si combat bi bu baax ak gars yi nga xamante ni ñoo nekk fii nii si koñ bi fii Guinaw Rail bi fii nii yëpp ak Pikine di waajal combat bi waaw di leen wax ni nag seen doom daal mooy bëre waaw luñ si jàpp doyul waaw ndax ñun moom buñ génnee Pikine mooy jóg Guinaw Rail mooy jóg te ñun Pikine la ñu am Guinaw Rail la ñu am waaw di leen xam nga wax nañ ñu ñaanal ñu ñëpp incha allah képp ku am combat si bis bi muy Eumeu Junior ak Yéesa waaw di ñaan ndam quoi ak prince tam yàlla na ko yàlla defal ndam defal ko jàmm waaw. kon mën nañ ne loolu mën na nekk kàddu gu mujj gi wala moom may bàyyi la nga tàggatoo. waaw dañuy tàggatoo rek di sant ñi jàppale comme que si mel ni Nguer moom suñu morom la suñu xarit la te teewul tamit waaw lu mu am day bokk ak ñun xoolul lu ñu yor ak lu ñu yorul waaw comme tamit comme moom li mu koy defee am na ñeneen ak ñeneen ñu koy defee noonu comme balay sa waa café gi xam nga ak muray fii nii ak lu muray bi fii nii waaw di leen bëgge ñoom ñëpp xam nga di bëgge waa Nantes xam nga di bëgge waa Texas Popi Ndiago sama grand ma ko penes maa ngi koy bëgge bu baax moom sama grand dafa may jàppale lu bëri ak Lamine Jabaate waaw di leen bëgge bu baax ak papa sama benn xarit comprends nga waaw yaay moo wàññeeku di ko jaale ñëpp waa koñ bi xam nga di ko jaale moom ak seen waa kër yëpp waaw di ko wax ni yàlla na ko yàlla may xolu muñ quoi waaw di ñaan yàlla na yërëm maire bi waaw xaare ko àjjana yi gën a kawe waaw di jaajëfal ñëpp di bëgge ñëpp di nuyu waa Pikine ñëpp waaw di nuyu waa Guinaw Rail di leen jaajëfal bu baax a baax waaw di ñaanal presse nag yàlla na ko yàlla may ndam incha allah waaw mbokku internet Ndemen TV tey lii la leen andiloon ci seen émission bi seet si woon Sokh bu ndaw
mu war a am combat incha allah le 9 juin comme ni ma leen ko waxee journée Kandji production mu war si dajeeg Bouba bu Malika ñu ñëwoon tey fii seet si Sokh dégg ko suñu micro waxtaan ak moom laaj ko ni muy waajee Sokh wax na ni mu waajee fi mu toll nii incha allah mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon keroog dem nañ seeti Eumeu Junior tey ñu ñëw seet si Sokh dinañ leen jëlali Bouba jëlali leen Tek Choc si kàttanu yàlla noonu la ñuy defee dem jëli Modja jëli double moteur incha allah ñëpp ñi nga xamante ni dañuy bëri si journée boobu dinañ dox fekki leen seen kër dékk leen suñu micro laaj leen nan la ñuy waajee combat bi incha allah andil leen ko bokk internet yi di leen wax di leen sàkkuwaat ci yéen ngeen dem abonné di aimer partager lépp lu leen réer si làmb comme ni ma leen ko waxee si seen site bii di Ndemene TV foofu lay xewee mbokk yi ñu leen di jaajëfal ba